mbokk yi ginnaaw bañ sente yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñ borom ci kàttanam ak manam mu dimbalenu ba suñu réew mi jàmm gën fee sax lépp lu diw ay suñ borom génn ko ci àdduna sépp itam xam nañ ne loolu sax yombut waaye nag suñ borom moom mën na lu nekk te sañees na koo ñaan lu ne ndax lu lépp ci loxoom la nekk te lépp itam sañees na ko koo ñaan ak nu mën a demee ndax da koy joxe rek kon ñi ngi koy ñaan nag suñ borom ay yi nga xam ne war a yëngatu yi nga xam ne am na te doonut lu gën kenn ñi ngi ñaan suñ borom mu woyofal ko seddal ko dalal ko ba ñëpp pour gën a delluwaat ci seen xel gën a tal li nga xam ne moom lañ doon def gën ko mën a def dañ ko xam ne nañ ko bëgg woon loolu suñ borom jàpp na ko mën na ko yàlla nañ ko defal ginnaaw loolu ñu tàllal suñuy loxo di ñaan suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom mu man te mooy borom kattan te moo mën a def lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba suñ borom gën koo jox kattan gën koo jox ak biir gën koo jox ak tal ba lépp loo xam ne yéene na koo defal lislaam ci kaw yoonu Serigne Touba yi mu defe ko na mu ko bëggee te daje ci ngërëm te ñu ànd koog moom te daje ci ngërëmul suñ borom loolu suñ borom mën na ko jàpp na ko yàlla na ko defal yàlla na ko suñ borom itam defal képp koo xam ne lislaam mooy sab tool yàlla na suñ borom gën a dëgëral gën laa jox kattan gën laa jox man ba lépp loo xam ne yéene nga koo defal lislaam nga def ko ni nga xam ne na nga ko bëgg ba defe ko nu kawe sa njort te da nga daje ci ngërëmul suñ borom te ànd koog ña nga xam ne ñoom nga ko àndal ginnaaw loolu nag ñu nekkoon di fàttaliku ak di nafaraat ñu nekkoon di fàttaliku ak di nafaraat lu jëm ci julli ndax dañoo toll ci weeru woo xam ne weeru julli la ñu nekkoon nag ci ajjuma ji weesu di waxtaane li nga xam ne moom la ñuy tuddee faratay julli ñu ne woon nag buñ ko bëggee tënk bu gàtt boo xam ne yow da ngay teg julli ci sa kanam rek mel ni yaa ngi koy xool di xool kay julli bépp jëf joo xam ne am naw tur woo xam ne tur bu bokkut ak yee ca tur bu beddiku la jëpp jëf joo xam ne am na tur bu beddiku te nga njëkk koo gis ci kay julli def ko xamal ne loolee moom farata la lam defaat nag ginnaaw booba loola nag mooy li nga xam ne moom la ñuy tudde sunna loolu nag lañ bëgg a waxtaane tey lenn rek lañ gis loo xam ne kiy julli dana koy njëkk a def te du doon farata te am aw tur mooy taayo ju njëkk danañ gis ne kii julli dana ko def ndax kon day mel ni benn julli yi dafa tàmbalee ci julli suba nga xam ne kon yeneen julli yi la ñuy gis taayo ju njëkk ak taayo ju mujj mu mel ni kon julli suba googee taayo ju njëkk taayo joojee ñu ci gis te nga xam ne amul lu deesu ko defaat moom mënees na koo tudde farata waaye bu dee julli yi nga xam ne julli ëpp na ñaari rakka muy julli ñetti rakka yi wala julli ñeenti rakka yi gis nañ ne danañ ci def ñaari taaya waaye taaya yooyee taaya ja yi njëkk a def ci sunna yi la bokkul ci farata yi te gis nañ ne jëf ju ñu njëkk a def la waaye foofu nag kon moom la fi nga xam ne mënees na wax ne benn barab bi nga xam ne am na jëf joo xam ne dees na ko njëkk a gis te doonut farata muy sunna leneen lu dul loolu nag jëf joo njëkk a gis rek kiy julli def ko tam am aw tur xamal ne loolee moom la ñuy tudde farata bu ko defee nag bu tey kon li ñuy waxtaane mooy farata boo ko bàyyee nan ngay def ñaareel ba itam ñu bëgg waxtaane sunna moom mooy lan ak boo ko bàyyee nan ngay def loolu lañ bëgg waxtaane tey farata boo ko bàyyee moom mooy nan ngay def mooy bu fekkee ne da ngaa bàyyi farata ci benn rakka ba duggaat ci beneen rakka bi te fekk na ba nga koy fàttaliku tàmbali ngaa jàng ñaari rakka bi kon da ngay daal di xam ne rakka boobee nga xam ne moom nga fàtte la nga fàtte tam tam doon farata rakka boobee moom mu baax a tudd da nga koy defaat li nga xam ne nag mooy maanaam boo xasee bàyyi benn rakka boo xam ne fàtte nga ca loo xam ne farata la te bi nga koy fàttaliku fekk na dugg nga ci ñaari rakka ba tàmbalee jàng kon doo delluwaat da ngay daal di bàyyi jàpp ne rakk boobu baaxul rek nga fayar ko bu dee nag ba nga koy fàttaliku fekk na tàmbali goo jàng rakkaab ñaareel bi tàmbali goo ciy jàng da ngaa jóg bay bëgg a tàmbali rek far fàttaliku ko li ngay def mooy mel ni da ngaa waroon a taaya wala da ngaa waroon a sujjóot te fàtte ne sujjóotuma waaye bi may fàttaliku ne sujjóotuma booba tàmbali gu ma jàng ci ñaari rakkeel lu may def mooy kon damay delluwaat def sujjóot ba bu ko defee sujjóot ba damaa waroon a toog damay toog soog a jóg
def mottali julli gën a war a ma mate waaye du ma ñëw rek daal ne damay jàpp sujjóot bi rek def ko bu jeex déedéet da ngay def la nga xam ne moo topp ci sujjóot ba itam bu ko defee nag soog a mottali julli ga boo mottalee julli ga nag boo noppee xam nga ne am nga looy dolli ci biir julli gi te bokku ci ndax am na maanaam dolli nga ci dara loo xam ne bokku ci julli gi loola nag la koy defar mooy kon da ngaa war a sujjóot xabla salaam mooy bala ngaa sëlmal boo taayee ba taay jeex bala ngaa sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot boo soog a sëlmal ñaareel bi nag bu fekkee ne nag bi nga koy fàttaliku fekk na nga tàmbali ci ñaareel ba moom da nga xam ne kon rakk boobee baaxut da nga koy defaat bu ko defee boo noppee sujjóot boo xam ne da nga koy def ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi bu fekkee ne nag sunna la te sunna yi mooy yi nga xam ne ñooy moom lañ la wax ne li ngay njëkk a gis njëkk yi teg sa bët mooy farata la ngay ngay gisaat te tegaat ci sa bët na nga xam ne loola mooy sunna mi ngi mel ni kon bu ma gisee bu ma waxee allahu akbar ngir dugg ci julli gi naa daal di xam ne kon kabar boobu moom ci farata yi la bokk yeneen kabar amaan na kon ma daal di xam ne yeneen kabar yi ñi amaat yëpp te sunna la ndax njëkkuma koo gis ginnaaw bi laa njëkk gis laa gis bi ma defee kabar ba noppi laa soog a def yooyu ñaareel ba itam ginnaaw bi nga kabaree kabar almal xam nga ne faatiye nga jàng kon nga daal di xam ne jàng faatiye moom ci farata yi la bokk ginnaaw bi nga jàngee faatiye am na loo ca teg mooy teg nga ci aw saar wala aaya yi nga xam ne moom nga mokkal loola itam nga daal di xam ne kon saar woowee wala aaya yooyu nga xam ne moom nga mokkal jàngaat ko na nga xam ne kon loolu ci sunna yi la bokk ñaareel ba itam boo jiital gi ngay jiital taaye gi ngay jiital faatiye ci aw saar itam nga daal di xam ne loolu farata la joo xam ne moom it dañ ko war a def moom la ñu war a jiital sañoo jiital aw saar ba noppi soog caa teg faatiye déedéet faatiye ngay jiital soo noppee teg ci saar ndax faatiye mooy farata saar wi nga ciy teg wala aaya ya nga ciy teg moom mooy sunna ñaareel ba itam mooy taaye yi nga xam ne moom ngay njëkk a def ci julli goo xam ne ñetti rakka la wala ñeenti rakkaay na nga xam ne taaye joojee moom it ci sunna yi la bokk beneen ba ci tegwaat mooy julli gi nga xam ne moom la ñuy julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam ci taaye ju mujj ji nañ xam ne loolu itam ci sunna yi la bokk liqaam itam ñu xam ne ci sunna yi la bokk waaye nag moom xam nañ ne moom la ñuy njëkk a gis bala ñoo julli waaye li yonent bi waxoon ne julli mi ngi tàmbalee ci kabbarub armal yem ci salaamaaleykum ñu daal di xam ne kon liqaam bokk gu doon a duggalaguloo ci julli gi da lay xamal ne rek nag war ngaa tàmbali julli waaye duggagu ci julli gi kon loolu moo tax moom mu ne su ko boole ci farata yi ci sunna yi la bokk loolu nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xam le ne bu fekkee ne nag sunna yii nga xam ne moom la ñuy tudde ay sunna da nga cee bàyyi benn boo ko bàyyee te tey ko moom julli ga day yàqu waaye bu fekkee ne da nga koo bàyyi ngir njuumte rek da ngaa war a sujjóot boo xam ne da nga koy def ginnaaw bi nga xamee ne taayee nga ba bala ngaa sëlmal nga def ñaari sujjóot boo ko defee daal di sëlmal nga soog a sëlmal loolu ndax loolu nag li ñu ko won mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di julli ba mu jullee benn rakka war a delluwaat jubbab julli ñaar rakk war a toog taaye waaye moom mu mel ni daa fàtte na daa war a toog taaye doonte loolu warees na cee am jànget ndax ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg a woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne mbindeef képp la loolu ak njuumte la ndax dañuy xam ne njuumte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amutoon kon ñun ñi nga xam ne ay doomi aadama képp lañ te amuñ lu ñu àndal kon buñ juumee nan la ñuy def loolu la ñu xam ne kon njuumteel jàngale la waaye doonul njuumteel wane ne mbindeef rek la comme mbindeef yëpp njuumteel jàngale képp la waaye du njuumteel wane ne moom mook doomu aadama ñoo yam day fàtte comme ni ñëpp di fàttee loolu ñu bàyyi ko xel ci bañ a di woyofal ji ma woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wane ne mbindeef képp la ngir li nga xam ne xew na tam wane ne moom mbindeef la bi nga xamee ne dafa waroon a taaye te jóg daal di jëm ci rakkab ñetteel ba wala mu jëm ci rakkab ñetteel ba ñu daal di koy wan ne ko da ngaa waroon a toog taaye ñu sabbal ko biñ ko sabbaalee nag booba fekk na moom jóg na ba noppi waruta dellusiwaat ndax mi ngi ci farata ndax farata mooy jóg na ngir tàmbali jàng faatiye te mënut a bàyyi faatiye jooje nga xam ne farata la di dellusiwaat ci li nga xam ne mooy loo xam ne sunna la muy taaye ju njëkk kon li mu def mooy dafa continuer julli ga ba mu jullee ba julli ga jeex mu daal di sujjóot
sujjóotu xabla salaam mooy sujjóot boo xam ne day defar loolee nga xam ne moo yàq woon ci fàtte gi mu fàtte woon taaya ju jëkk ji loolu nag tax ñu jànge ci ne jépp sunna joo xam ne fàtte nañ ko li nga xam ne moom lañ koy defaree mooy dañuy sujjóot ginnaaw buñ taayee ba noppi bala ñëw sëlmal ñu sujjóot ñaari sujjóot soog a taayee sëlmal soog a sëlmal loolu mooy li nga xam ne moo koy defar kon yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man te moo mën a def lépp yàlla nañu dimbaleel boppam ba ñaari musiba yi nga xam ne mi ngi ni bëgg a jaaxal muy yëngutu Sénégal ak ñaareel ba ja teguwaat mooy xew-xew yi nga xam ne moo xew ci àdduna te ñëpp te daj ko kapp mu doon loo xam ne moom rek moo ci mën dara yàlla nañu dimbaleel boppam ba loolu yi nga xam ne moo daj kapp àdduna si muy wéradi gi yàlla na ko suñu borom tegg ci àdduna si ba mu jeex tàkk képp koo xam ne dal na la yàlla na la wéral képp koo xam ne dalagula yàlla na la musa bul bu mu la dalati te tegg ko ci àdduna si ba mu jeex fi ñaareel bi nga xam ne mooy yëngatu gi nga xam ne moom la Sénégal yëngatu yàlla nañu suñu borom dimbaleel boppam bañ delluwaat ci dal ba gën a delluwaat ci suñu xel xam ne ay doomu aadama lañu dara xajut ci ñun ndax dañoo doyadi nit ku doyadi nag dara xajut ci moom kon lépp loo xam ne luy ay la xajut ci moom yàlla na ko moom suñu borom mi nga xam ne moo ko mën a teggi nag yàlla ñu ko teggil ba lépp loo xam ne fi ñu war a jaar ñu di fa jaar ni ñu war a doxe ñu di ko doxee ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a mucc loolu mooy tax itam jàmm man fi am yàlla na ko suñu borom def moom mën na ko jàpp na ko yàlla nañu ko defal rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الخاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة الله أكبر الله أكبر
سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
asalaamualeykum. assalaamu aleykum. auzu billahi min alsheytaani arrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka nacbudu wa iyaka nastain ihdina sirata almustaqim sirata alladina anamta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin salatan tamxu biha kulla ma sadara minna mima yuxaalifu ridaka min waqti wilaadatina ila wafatina wa kaffir anna tabiatina wa duyuunana wa kullama wajaba alayna laka aw li xalqika ijmaalan wa tafsila wakfina bi jaahihi fi'la kulli ma la tuhibbuhu wa la tarda xatta nalqaaka raadina mardiyina amin ya rabbal alamin allahuma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda husuliha wa ba'da husuliha abadan amin ya rabbal alamin allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma a'inna ala